dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi xirat tahaati wa sadadi aouzu billahi min asheytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen ndokkeel bu baax di dikkaat ak yéen seen jataay bi ñu daan ànd ak yéen tey nag ñu dikkaat ak yéen ci beneen façon ci ànd ak yéen ci seen jataay bii di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq ci sunu seen bu mag bii di Fàttali TV tey nag ñu feggoog sunu xarit sunu mbokkum taalibe ngeen miin ñu ak moom lool ci écran yi muy Cheikh Cherif Bamba Kara tey nag ñu war a waxtaane lan guddi gu tedd guddi gu màgg waaye guddi gu bari ay daraja te bari ay ngëneel sunu borom subhaanahu wa taala wàcc ci ay ngëneel yooyu bokk na ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis man xaama laylatul xadr imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi képp koo xam ne dundal nga laylatul xadr ci jaamu yàlla ak di ko taxawee ànd ak ngëm yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal mbooleem say bàkkaar xam ngeen ne sunu borom subhaanahu wa taala wàcceel na ko aw saar tuddul alquran waaye ak màgg ku rëyam moo tax mu wàcceel ko jaari ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna ansalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi sahrin tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri nga xam ne guddi la goo xam ne ba fajar gi xar jàmm rek moo ci am ak ay ngëneel alquran jaar ci yonent bi ñaar fukki at ak ñett ci waxi borom xam-xam yi Seydina Jibril jële ko lawul mahfuus andi ko ba baytul hissa mooy asamaan si mujj si sun borom di ko mu koy wàcceel nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam saar par saar aaya par aaya ci guddi gu mag googu di guddi laylatul xadr muy ngëneel loo xam ne alxadr li muy firi mooy ay daraja guddi goo xam ne dafa bari ay daraja yi lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon na nag nañ ko jàpp ci fukki fan yi mujj yi ñaar fukki fan ak benn wala ñaar fukk ak juróom wala ñaar fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñeent kon xam ngeen ne kon liñ ci mën a jàngate mooy ngëneelu laylatul xadr ak aaya boobu nga xam ne wàcc na ci ak saar boobu nga xam ne dikk na ci tey nag ñu fas yéene ko waxtaane tànn nag benn tomb xam ngeen ne dikkaloon nañ leen ci saar wi tafsira loon ko leeral leen ko jëruñ ñu ciy jaaraat waaye tey dañoo dikkaat ci beneen façon boo xam ne sunu jàmbaar ji ku tedd ki boroom yu jawiruhoo kulli xadiman lahoo bihi surtout sa xurbin waxaat kunt sa nahi kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba dafa dëkkaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj yàgg mu jege ko lool te moom dafa nekkoon kat koo xam ne dafa sori woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool kooku lu dikk rek moom Cheikh moom Sëriñ Tuubaa nee naa ne am na ci yoon lu diine woote bu dee weeru koor bi dina ci ay xasida yaa xayra dayfin faasa lasina xay yi mu koy gungee du jeex laylatul xadr tey mu andi ñu genn xasida goo xam ne sëriñ bi daf koo tànn daan ne képp koo xam ne da ngay ñaan ci guddig laylatul xadr bëgg suñ borom defal la nangu sa ñaan na nga ñaanee sama xasida gii man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xasida googu nekk xasida alhamdulillahi mujibi sil xadar man gazana fadlan bi laylatil xadar xasida gi tàmbalee ci haza miftaahu nasri lii mooy caabi ndimbalul yàlla fii duhaay laylatul xadar ci ñaan ci guddik laylatul xadar mu ne képp koo xam ne dangaa jóg ci guddik laylatul xadar ngir ñaan yàlla subhanahu wa taala ngir yàlla nangu sax ñaan na la leer ne bu doon kër la caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu kër gi wala néeg la mooy xasida gii Sëriñ Tuubaa ne képp ku ko ñaane ci guddik laylatul xadr sunu borom subhanahu wa taala dana la nangul sa ñaan daal di tàmbale ci xasida gi nag
alhamdulillahi cant ñeel na yàlla al mujib kay aju nangu ñaan sil xadar kay borom dogal ba man yàlla ma nga xam ne xassanaa jagleel nañu fadlan ngëneel bi laylatul xadri ci guddig laylatul xadr mu ne man de maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom de mooy nangu ñaan yi alxadar gis nga inaa ansalnaahu fi laylatul xadri baatub xadar dafa dikk fii ki nga xam ne mooy nangu ñaan waaye di boroom dogal yi kon guddi gi danañ ci wàcce ay dogal mu wax loolu guddi goo nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ci ay ngëneel ci njariñul guddi gi ngir lan fadlan ngir mbaax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw xeetam la ko sunu borom subhaanahu wa taala jagleel moom guddi gi leen xadr moo tax mu ne kon mi ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne mooy nangu ñaan mu defal ñu nanguñu sunu ñaan ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi leen xadr daan ne mu xasaman lu nu màggal la li sëxniaa ñeel mbiram ma addëxër ci jamono fi dëxëri ci jamono xataa xadat ba dana mujj xayrun moo gën min alfi sëriñ ci junni weer mu ne guddi la goo xam ne guddi gu nu màggal la sunu borom subhanahu wa ta'ala guddi gu goo xam ne la gu mu màggal la ba mujj na sax moo gën junni weer juróom-ñett fukki at ak ñeent ak lu teg la nitu yàlla ba doon xeex ci yoonu yàlla subhanahu wa ta'ala waa bànni Israël la woon keroog bi ko saxaaba yi bi ko yonent bi nettali saxaaba yi Cheikh Sarif saxaaba yi dañoo xemmee moon dund lu toll ni waajooju dund ngir ñu mën a am tuyaaba ju toll noonu waaye yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu jiitu woon nag nekkuñ dañ ñoo gën ndey wala ñu gën ñu bàyyi waaye suñu borom nañu ko defal fadlan ngir gëneel ak fopp gu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma ne su ma salaatu doolate la wa salaam ak doole wala abadan ba faawu xalal la si nekk ca ka nga xam ne badaa feeñ na xayral bariyati mooy gën gi mbindéef muhammadin ta moo di seydina muhammad wa alihi ak i ñoñam wa sahbi ak i sahabam alkiram ña di way tedd mu ne yàlla na salaatu ak salaam nekk ci yonent bi nga xamante ne ji képp ku nu bind rek moo la gën mooy gën gi mbindéef yàlla nekk ci moom nekk ci ak njabootam waaye nekk ci ay sahabam maa safira ba dana tuufu addaahi ki aji ñaan bi afdali manaam ci ngën gu sàkkitéef mu ne li fekk nit ki mi nga am aajo di yëkkati ay loxoom di tàllal yàlla di ko ñaan mu koy may fekk lool mi nga am yàlla na salaatu ak salaamu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi suñu borom daf ko ne sa gaañi ne bu ñu ma laajee anama nee leen maa ngi nii wa isaa sa'alaka ibaadi annii fa annii xariibu ujibu dahwati isaa dahaani ujibu dahwati daahi isaa dahaani kon bu ñu tàllalee di ñaan rek nee leen maa ngi nii moo tax ñuy ñaanee xasida gi Sëriñ Tuubaa ne tey haasa yëgal ne wa inna nii ndaka man Sëriñ Tuubaa al yawma tey jii sustim taari boromuk sàkku la minal karimi ci yàlla may aji tell kullama aw taariñ jëpp aaju jumaa mu ne tey jii nag damaa jóg ngir def istimtaar mooy tey nga ne sunu borom asamaan si na taw maa ngi sàkku ci yàlla ñaan goo xam ne bu doon wàcc tey moo gën a tabe taw bi nga xam ne kon loolu lay sàkku ci sunu borom di ko ñaan nee na aaju ju mu am nag da koy waaj a ñaan nag ci guddi gii nga xam ne ci lañ jëm muy guddi laylatul qadr kon xasida gi xasida ak ñaan la kon sëriñ bi mi ngi waaj a ñaan waaye foofu la ñu wàccee suñu kàddu jox sunu xarit sunu mbokkum taalibe Cheikh Bamba Kara mu dikkal ñu ci nag sëriñ bi ay façon ñaanam ak li muy ñaan lu mu doon ngir mbokk yi mën cee jariñu su bis baa ñu mën a góorgóor ci xasida gi jàng ko ngir yàlla nangu ñaan yi Cheikh Bamba Kara. ok jërëjëf sëriñ Sidi Mokhtar Diagne ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci guddi gi. baada auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki waa fàttali suñu diine TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ci guddi ngëneel gi nga xam ne moo lañ dëgmal ndax guddi la goo xam ne guddi ngëneel la sëriñ Sidi ndax guddi la goo xam ne dafa nekk ci weer wi gën ci weer yi muy chehru ramadan guddi gi nekk guddi goo xam ne ci la suñu borom wàccee téere bi gën ci téere yi muy alquran wàcce ci gën ci mbindee fi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki jiite malaaka yi wàccee ko ci dëkk bi nga xam ne moo gën a màgg dëkk yi màkkatal mukarram kon guddi gi guddi ngëneel la inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka kon guddi gi itam guddi la goo xam ne guddi gu barkeel la muy guddi goo xam ne itam guddi nangu ñaan la waaye itam guddi ñaan la te nag
comme ni nga ko waxee sànq suñu borom subhanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'iya iza da'an mu ne ko sama jaam ñi ne bu ñu la laajee ana man yàlla fan laa nekk ñe leen de man ku jege la waaye nag yow ma ci loolu damay nangu ñaanu képp koo xam ne ñaan na ma kon képp ku ñaan yàlla nangu na sag ñaan ndax kat ud'uuni astajib lakum la wax waaye nag ak nam koy nangoo kon bokk na ci bu fekkee da ngay ñaan dugg ñu koy nangu ngay ñaan di ko jaaree ci ñaanu gaañu baax ñi rawatina ko mel ni sëriñ bi nga xam ne dafa mën a ñaan buñ duggee ci xasida gi dana leer ni mu nosee baaji ni mu ko tënkee ni mu koy ñaanee ni mu koy ràbbalantee yow boo toogoon yow di ko xalaat sam xel rek doo ko mën kon bokk na ci nangu ñaan teggin ya mooy ngay jaar ci ñaanu gaañu baax di leen ñaanee kon xasida gi ni nga ko waxee ndimbal loolu yàlla bu nekkoon néeg la xasida gi mooy buntu ba mooy caabi ji koy ubbi miftaaxu nasr buntu ba caabi ji koy ubbi mooy xasida gi kon xasida la goo xam ne ñun ñëpp nañ dégg suñu loxo te wax amin ndax li ci sëriñ bi di ñaan nekk na loo xam ne lu am solo la buñ ci duggee dana leer insha allah kon duñ def lenn du dugg ci bayit yi nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee rek di ñaan ñaanam yu tedd yu màgg yi nga xam ne mu ngi koy ñaan kan suñu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji nangu ñaan ji ndax al mujib la mooy ki nga xam ne mooy nangu ñaan waaye tam al qadar la waaye mooy ki nga xam ne mooy yor dogal bi kon sëriñ Sidi bayit bi ci njëkk def ne yaa rabbana bi fadli hadha al yawmi fastur maabiya wasma qawlati daf ne ko yaa rabbana yow suñu borom bi fadli hadha al yawmi maa ngi lay ñaan ci ngëneelal gile bis maa ngi lay ñaan ci ngëneelal gile guddi fastur maabiya mu ne ko na nga ma suturaal samay ayib waaye tam mu ne ko wasma na nga nangu na nga dégg qawlati sama wax mooy sama ñaan ñaareel bayit mu ne yaa rabbana bi fadli hadha al yawmi aslih umuri wa umura qawmi mu ne ko yaa rabbana yow suñu borom bi fadli hadha al yawmi ci ngëneelu bis bii bisu màgg bii laylatul xadr mu ne ko aslih yàlla nga yëwanal umuri samay mbir waaye tam wa umura qawmi ak sama mbiri waa ñoñ kon sëriñ bi ba tey itam ñaan na suñu borom bi subhanahu wa taala mu yëwanal ay mbiram waaye du ca yem mu yëwanalaale mbooleem ñi nga xam ne ay ñoñam lañ seeni mbir yàlla na ko yàlla yëwanal ba tey tam sëriñ bi nee na yaa rabbana bi fadlihi ikfif kullama yadurruni walil huda ij'al sulama mu ne ko yaa rabbana yow suñu borom bi fadliha ci ngëneelam moom guddi gu màgg gii ba tey mu ne ko ikfi yàlla nga fekk kullama lépp loo xam ne yadurruni dana lor waaye tam mu ne ko waj'al yàlla nga def alhuda njub sulama muy suñu échelle muy suñu yéegukaay kon sëriñ bi ñaan na ba tey ci ngëneelu guddi gi suñu borom fegal ko lépp loo xam ne da koy lor waaye itam nee na li nga xam ne moo di ak njub yan na ko yàlla jël def ko muy li nga xam ne ci lay jaar di yéeg muy ascenseur wala échelle boo xam ne ci lay jaar di yéeg ngir àgg ca kaw kon loolu ba tey itam sëriñ bi ñaan na ko ci ngëneelu guddi gi ba tey itam nee na yaa rabbana bi yumnihal jinaana habli wa tahira liyal janaana mu ne ko yaa rabbana yow suñu borom bi yumniha maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi hëpp yàlla nag ma may lii ñeel ma aljanaana aljana waaye tam mu ne ko wa tahira yàlla nga laabal lii ya ñeel ma aljanaana xol ba mu ne ko yow suñu borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi nga xam ne moo leetul xadr yàlla nga ma ci may aljanna waaye tam yàlla nga ci leeral sama xol ba tey tam nee na ko yaa rabbana bi jaahihan nuurayni habli walil ummati fi daarayni mu ne ko yaa rabbana yow suñu borom bi jaayiha ci barkeem moom guddi gii hëpp yàlla nga may lii ñeel ma walil ummati ak sama xeet lan nga leen di may an nuurayni muy ñaari leer yi fi daarayni ci ñaari kër yi mooy adduna ak alaxira kon ñaan na ko ci barkeem guddi gi ba tey moom sëriñ bi suñu borom may ko leeruk adduna ak leeruk alaxira waaye tam mu may ko ak ñooñam muy leeruk adduna ak leeruk alaxira muy nuuru daarayni loolu sëriñ bi ñaan na ko ci barkeem guddi gi ndax guddi gi guddi la koo xam ne lu ko waaye sëf attan na ko guddig ñaan la kon sëriñ bi li mu ciy ñaan nii ñun ñëpp la koy ñaan bu gisee dafay ñaan jiital boppam bu noppee teg ci xeet wi wala bu noppee teg ci ñi nga xam ne ñoo di ay ñoñam ba tam nee na yow suñu borom bi subhanahu wa taala wasluk bina nahja najaahin wa falaax wajjub qulubana li zuhdin wa salah mu ne ko wasluk yàlla na ñu sóob binaa ci ñun nahja najaahin ci yoonu mucc wa falaax ak mbaax waaye itam wajjub yàlla nga ñoddi qulubana suñuy xol li zuhdin jëm ci dudd àdduna wa salaahin ak yéwén kon gis nga sëriñ bi lim ñaana ba tey nee na suñu borom bi yàlla na ko sóob ci li nga xam ne moo di yoonu mucc ak yoonu mbaax waaye itam yàlla na ñoddi ab xolom jëmee ko ci dëdd àdduna ak lépp loo xam ne rek ak mbaax la waaye itam ba tey nee na ko wa awlina saadatan taduum wal fadl yaa man mulkuhu yaduum mu ne ko awlina yàlla na nga méngale yàlla na ñu may saadatan ak texe goo xam ne taduumu day sax waaye itam mu ne ko
wal fadl ak ngëneel yaa man yow ma nga xam ne mulkuhu sa nguur ga ya duumu day sax mu ne ko yow suñu borom yow mi nga xam ne sa nguur gi day sax ndax kan nguur gu du nguuru yàlla du sax tey la suba gannaaw sa mu jeex keneen ñëw waaye nguuru yàlla gi rek mooy li nga xam ne moo fi sax mu ne ko yow mi nga xam ne sa nguur gi day sax ba faww maa ngi lay ñaan nga defal ma texe goo xam ne dafay sax ba faww kon suñu borom nguuram gi day sax ba faww sëriñ bi ñaan mu defal ko texe goo xam ne dafay sax ba faww waaye itam ba tey mu tëjee ko julli ci sallallahu alayhi wa sallam mu ne wasalliyan xayra salaatin wa salaam ala allazi min daarihi daaru salaam mu ne ko wasalliyan yàlla nga dollee teral xayra salaatin gën gaa dolli teral wa salaaman ak i dollee musal ala lazi te nga xam ne min duurihi bokk na ci ay këram daaru salaam te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daaru salaam daa bokk ci ay këram mu digg tudd ko nag ne muhammadin kooka de moo di muhammad baabil huda mooy buntum njub waaye itam naafirada mooy ki nga xam ne mooy fekk lépp loo xam ne alkana la waaye itam naa ilmada mooy ki nga xam ne daa suri am lef fa yàlla subhanahu wa taala jaalit du jaa mooy ki nga xam ne mooy wuññi lëndëm yi indi leer mus warada ak fu mu mën di bàyyi ko kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam waaye itam mu wëy jàll ca sahaaba ya wal aali ak ñoñña wa sahbi ak sahaaba ya wa man ak képp nga xam ne daa ñaan na laka ñeel la yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala maa aaba li feeg tuufu na bil fawzi texe wal al azimi adi màkk bi aji màgg man ka nga xam ne daa ñaan na kon sëriñ dafa jël li nga xam ne mënut a ñàkk mu lëkkale kook ñaan gi mu ne li feeg ki nga xam ne mu ngi ñaan mi ngi tuufu ci gën ji la muy sàkku rek salaatu ak salaam maa ngi lay ñaan nga defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñooñam ak ay sahabaam te suñu borom moo ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen moo tax mu ne ko li fekk kii ñaan ñu ngi koy nangu li muy ñaan rek salaatu ak salaamu yàlla nekk ci sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tëjee subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin muy ñaan goo xam ne sëriñ bi ni ñu ko leeralee dafay gën a firndeel ne kon sëriñ bi li mu waxoon ne ngëneel bu doon néeg la buntu ba caabi ja koy ubbi mooy xasida gii di Miftaaxul Nasr kon ay ñaan la yoo xam ne yu am solo la ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu nangu ko te defal ñu ko ñun ñëpp insha allahu ci barkeeb weer wi ñu nekk di shahru Ramadan waaye dañ ci barkeeb guddi gii waaye dañ ci barkeeb alquranu karim barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Sidi lay delloo kàddu gi rek bu ko defee haza wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barakallahu fiika Cheikh Serif Bamba Kara ya sahra rabbin fiika ja ya sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri saatil fadli wa rahmati mi ngi noonu nag ci lañu ko yàlla maye ci lan biir weeru koor macha allah taxlixaat yi am na solo yàlla barkeel la te def la mag te barkeel baat bi yokku xam-xam bi yokk sa fasaaxa ndax wax dëgg yàlla nit la koo xam ne ku bëgg xam-xam la nit la ku bëgg diine nit la koo xam ne ku bëgg lu baax la te Sëñ Tuubaa moom dafa waxoon ne jox leen ma seenu ndaw ma tël leen seenu mag su ngeen màggee noppalu alhamdulilah moom nag bokk na ci ñi nga xam ne jox na Sëriñ Tuubaa ak ndawam bokkut ak sunu classe gi nga xam ne dañoo xaw a ñàkk pëseef lool waaye moom royukaay la kon dañuy roy ci moom kon mbokk yi lii moo nekkoon seen émission Da'watul Haqq ci Sëñ Tuubaa ak laylatul xadr waaye Sëñ Tuubaa ak ñaan wax nañ leen xasida gi haza miftaahu nasri fii du'aa laylatul xadr kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñaan ci guddi laylatul xadr yàlla nangul la sa ñaan na nga jàng xasida ak alhamdulillahi mujib bisil xadar man xasana fallan bi laylatul xadr kon kooku mooy Sëñ Tuubaa lu dikk nee naa leen ma nga ca kon kenn jaaxle tut ci lenn loo xam ne war nga koo def ci mbooleem événement bu jëm ci diine Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yàlla ñu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te jël suñuy jëf dugal ko ci jëfi Sëñ Tuubaa ba ëllëg yow may xam kenn du ko seet samay jëf ak jëfi keneen ñëpp yàlla jël jëf yëpp dugal ko ci jëfi Cheikh Ahmadou Bamba ëllëg kenn du ko vérifié ñu mën a daal di tabbi àjjanal fi daw si kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen site bii di Fàttali TV bu leen jóg di ànd ak ñun li leen abonné tey partagé mbokk yi lépp lu fiy diine rek li leen ko daan waxee dana jaar fii ñu laabirante kon ñi ngi sant bu baax te gërëm Cheikh Bamba Kara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.